يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى أملي بالله يا بكر سنة يا قطب يا غوث يا مولاي يا وزر يا منتهى عملي بالله يا بكري الشيخ يا ولي يا سلخي في حالي محاوله إلا سداد فلا أمرت الناس في الحدل منادل النبرام أمرت الناس في الحدل منادل النبرام أين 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 أمرت الناس في الحدل منادل النبرام شيخ باي أمرت الناس في الحدل منادل باي النبرام أمرت الناس في الحدل منادل النبرام أمرت الناس في الحدل bismillahi rahmani rahimi alhamdulillahi allazi xalaqal insana min nutfatin suma jaxal lahu mutqatun xalaqatan fa kasafna izaman laxman suma jaxal lahu karimun muhammadiyatan suma salatu wassalamu sarmadan ala nabiyil mustafal muxtaari allazi madahahu cheikhu ibrahima ñas alkawlaxi sahibil faydati tijani qaala ilayka wa ila faraka ibu lam tasir lishaniya talqun fika wal kullu nuwama nabiyun bihil huda wa tuqa wa radiyallahu an kashifil hijabi bi qutbul fardi fil kawni ahmada ibnu muhammada tijani allazi qala sayyidi tayyib sufyani anna cheikhu tijani qala taati faydatun ala asaabi hatta yadxula naasu fi tariqina afwajan taati haazil faydatu wa naasu fi xaayati ma yakununa min addiqi wa siddati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki groupe daayira Aynu Rahmati bu Kër Saalum Diané ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp di leen ndokkalaat beneen yoon si bisu tay bi di bisu aljuma. waaw kay su ko defee ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye itam di ndokkeel sunu sëriñ ba Maulana Seydi Ahmada Tidiane mi nga xam ne mooy ilimaanu tariqa Tidiane waaye ba tey di ndokkeel sunu sëriñ bi Maulana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye mi nga xam ne mooy borom faydu muy alfaydatu tijaniya su ko defee ñuy wax ne seen mbokk la di Baye Babacar Diané di borom ruhul adab su ko defee tey dañoo ñëw pour continuer ak yéen si tafsir téereb Maolana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi su ko defee buñ fàttalikoo dars bi nga xamante ni moom lañ mujj a taxawee da ngay gis ne Baye Niass radiyallahu anhu mu ngi ci doon joxe ay ndénkaane yu am solo comme ni nga xamante ni noonu lañ ko tàmmee ci téere bi. waaw par rapport ak ndénkaane yooyu mu ngi nekkoon verset 32 ba verset 36 kon dañ koy réviser tuuti daal di ñëw ak yéen ci verset yi nga xamante ni moom lañ indi tey. su ko defee Maolana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu borom faydu bi bokk na ci point yi nga xamante ni doon na ko jàngale ci dars bi weesu mooy ne nit. maanaam doomu aadama su fekkee ne xam na ni muñ dafay waral yàlla teggil jaamam maanaam jafe-jafe boo xamante ni da ko wàcce woon ci moom loolu su ko doomu aadama bi xamee loolu dafay sabab ci moom muy des di gërëm àtte yàlla yi ci bépp waxtu maanaam nit ki su fekkee xam na ni muñ yàlla daf ci xool di teggil jaam bi jafe-jafe boo xamante ni da ko tegoon
kon loolu dina sabab si nit ki muy muñ jafe-jafe yi si bépp jamono su ko defee yàlla di ko fekk si ay yomb-yomb loolu nag ñu ngi koy fekk si verset 32 moom Baay Ñas radiyallaahu anhu mu wax ne iza halim taza takunu radiya hukmal ilahi kulla waqtin baqiya nee na iza halim taza nee na ndem xam nga lii takunu da nga nekk radiya di aji gërëm hukmal ilahi atteb yàlla kulla waqtin si bépp waxtu baqiya ngay aji des maanaam da ngay des di gërëm atteb borom bi subhanahu wa taala kon lim la bëgg a wax mooy ne jàmm bi su xamee ne muñ yàlla daf si teggil jàmm bi jafe-jafe dina waral si moom muy gërëm atte yàlla yi si bépp waxtu comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee. buñ jëlee deuxième point bi si dars bi weesu moom Baay Ñas radiyallaahu anhu borom faydu bi mu ngi doon wax ne nit ki su dee dafa ñaan yàlla te gisul la mu doon ñaan na xam ni yàlla moo am namm-namm si dàqal ko lor ngir tànnal ko li gën si moom maanaam su fekkee ne doomu aadama bi ñaan na yàlla soxlaam léegi soxla boobu fajowul moom nit ki na xam ne yàlla moo koy dàqal lor bu naroon a wàcc ngir tànnal ko lu gën loolu nag ñu ngi koy fekk si verset 33 ba 34 su ko defee Mawlana Cheikh al Islam mu ne iza talabta matlaban hadimtahu fadayrahu yadri wa ma daraytahu yadfahu ma yaduru lutfan minhu la tutahiman ilahana fa tuxzula nee na iza talabta nee na ndem sàkku nga matlaban càkkutéef boo sàkkoo benn mbir hadimtahu amuloo ko nga ñàkk ko fadayrahu yadri wa ma daraytahu nee na yàlla dana xam lor gi nga xamante ni moon na moon a wàcc sa la ngay sàkku waaye yow xamoo ko moo tax mu ne wa ma daraytahu te yow xamoo ko mu teg si ne yadfahu ma yaduru lutfan minhu la tutahiman ilahana fa tuxzula nee na yadfahu yàlla moomu dafay dàq mooy dana mu jëñ maa yaduru la nga xamante ni dafa naroon a lor lutfan minhu ngir yiwent bim yiwent jaamam maanaam yàlla moo am yërmande si jaam bi waral muy dàq lor gu naroon a wàcc léegi nag comme que yàlla mooy dàq lor gu naroon a wàcc léegi kon yow jaam bi waroo caalit waroo di sikki suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu teg si ne laa tutaahiman nee na bul tuumaal mukk ilaahana waaw jëmee si sunu borom waaw bul tuumaal jëmee si yàlla subhanahu wa taala fa tuxzula kon ñu gàccal la maanaam sabab soosu def na wuccu la kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon lim lay jàngal mooy ne doomu aadama su ko yàlla tegee jafe-jafe dafa war a nangu waaye itam su sàkkoo mbir jotul si dafa war a am gëm yàlla maanaam bu mu nekk koo xamante ni dafay caalit di atte borom bi subhanahu wa taala si ñàkk yërmande ndax yàlla mooy yërëmaa kon bi si àdduna mooy yërëmaa kon bi si àllaaxira su ko defee buñ continuer ba tey si beneen point bi maanaam par rapport ak dars bi wees woon mu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ngi doon wax ne nit ki su xamee si dëgg-dëgg kan mooy yàlla mi nga xamante ni maanaam borom yërmande bu mag la loolu dina waral si nit ki muy am kóolute si yàlla donte sax ay nit dañoo jóg ngir xeñ ko mbaa ngir lor ko maanaam doomu aadama su xamee kan mooy yàlla subhanahu wa taala si ni nga xamante ni noonu la amee yërmande bu kawe bu màgg bi même su fekkee ne ay nit dañoo jug pour lor ko pour xeñ ko maanaam lor googu ak xeñ googu noonu moom du ko tollu fenn ndax day gis ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mooy maye mooy xeñe te mooy borom yërmande bu yaatu bi su ko defee mu mën a doyloo yàlla si phase boobu su ko defee mu mën a óolu yàlla si phase boobu ndax yàlla moo yilif jaam bi jaam su fekkee ne dafa yor mbañeel boo xamante ni da koo am si mbokkam mbaa yéene bu ñaaw te fekk yàlla suñu borom subhanahu wa taala amul namm si yéene boobu sotti loolu du waral si yéene bi mu sotti mukk kon soo xamee kan moo yàlla si yërmande gu yaatu gi di nga am wóolute si yàlla si ne yàlla du ñaawal sa mbir waaye nag na fekk ne yaa ngi dellu si sa borom di ko jaamu nekk si li nga xamante ni moom la gërëm bàyyi lim tere kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la loolu nag ñu ngi koy fekk si verset 35 si ruul adab su ko defee Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi
mu ne law yaxlamul insaanu ma rahmaanu yalqa surura daahikan insaanu nee na law yaxlamul insaanu nee na donte xamoon na moom nit ki doomu aadama donte xamoon na ma rahmaanu kan mooy sunu borom kan mooy yàlla yërëmaa kon bi yalqa surura mu ne dana dajee ak xay yëpp maanaam dana dajee ak musiba yi ak xay daahikan muy ajiree insaanu doomu aadama soo xamee kan mooy yàlla si ni mu amee yërmande ak ni mu fonkee doomu aadama même bu fekkee ne ay nit am nañ ay xalaat yu suufee si di la yëkkatil ay pexe ak ay yéene yoo xamante ni yéene yu ñaaw la yow yéene yooyu da nga si wóolu yàlla da nga si wóolu suñu borom subhanahu wa taala ndax yàlla mu ngi ànd ak ñi nga xamante ni ñoo ko jublu yàlla du gàcceel mukk jàmm boo xamante ni dafa nekk si lum gërëm bàyyi li mu tere kon yàlla kooku du ko gàcceel kon fexeel ba bul bokk si ñi nga xamante ni ñooy ute ndigal yàlla yi soo utewu ndigal yàlla yi nag waaye itam bàyyi tere yàlla yi loolu yàlla dina la wattu ba nga xamante ni ku am xalaat bu suufe ak yéene bu suufe kooku loram du mën di wàcc sa kaw ndax yàlla moo lay aar si li nga xamante ni moo la wër ba tey buñ continuer moom Baye Niass radiyallahu anhu muy wax ne doomu aadama na bañ di wut benn cër bu kawe maanaam doomu aadama dafa war di bañ di wut benn cër bu kawe si nit ñi si loo xam ne dafay sëbëb muy wuute ndigal yàlla yi maanaam bul nekk koo xamante ni da ngay sàkku di am cër si nit ñi maanaam bul sàkku si nit ñi ñu bëgg la mbaa ñu teg la si place bu kawe fekk yaa ngi koy sëbëb loo si loo xamante ni yàlla da koo tere maanaam loo xamante ni dafay tax nga ñàkk cër si yàlla ndax yàlla lépp lum tere rek loolu su ko jàmbi di def dafay waral yàlla mere ko comme dafay waral yàlla mere ko nag kon dafay war si nit ki muy sàmmwante ak tere yàlla yi si bàyyi leen waaye itam muy sàmmwante ak santaane yàlla yi si jëfee leen comme ni nga xamante ni noonu lañ ko waxee kon doomu aadama warul di xool si bëgg-bëggu nit ñi waral muy ute ndigal yàlla yi warul di xool si bëgg-bëggu nit ñi waral muy tongoo tere yàlla yi te mooy mu leen di jëf kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la su ko defee loolu nag ñu ngi koy fekk si verset 36 ñu ngi koy fekk si verset 36 moom Baye Niass radiyallahu anhu mu ne la tadlu bil hizza la dal xalqi bila tahazuzin hindal maliki la wala nee na la tadlu bil hizza nee na bul sàkku tedd nga la dal xalqi si mbindeef mi bila tahazuzin mu ne si lu dul jéem a tedd hindal maliki maanaam sa buur ba mu yàlla subhanahu wa taala mu ne laa wala bu ko def mukk kon mbokk yi dénkaane yooyu moo aju woon si dars bi nga xamante ni moom leen mujjoon a andi kon dañ ko doon réviser su ko defee ñu jàll ak yéen si dars bi nga xamante ni moom lañ indi tey waaw ngeen ànd si ak seen mbokk di Baye Babacar Diané borom ruhul adab bismillah alhamdulillah su ko defee ñu ngi wax na yéen a ngi ànd ak seen mbokk Baye Babacar Diané borom ruuxul adab su ko defee ñu indi verset 37 ba verset 40
moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne laa tafraxan bi anhumin unhimta wafrax bi man anhama in xaqalta fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman laa taxqiranna musliman laa tazkura hayba imrihin wal haybu minka qad yura fa rubba zi timrayni akbara walaw aqsama bil mawla abara qad rawaw mbokk yi verset 37 ba verset 40 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu tijaan bi mu ne laa tafrahan bi anhumin unhimta wafrax bi man anhama in xaqalta fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman laa taxqiranna musliman laa tazkura hayba imrihin wal haybu minka qad yura fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abara qad rawaw su ko defee verset yi mooy verset yi nga xamante ni moom lañu indi tey pour firi ko bu ñëwee verset 37 moom Baye Niass radiyallahu anhu di continuer yow si ndénkaane yi ba tey mu ne laa tafraxan bi anhumin unhimta wafrax bi man anhama in xaqalta nee na laa tafraxan nee na bul bég mukk bi anhumin si xewal unhimta goo xam ne xewaleef na la ko maanaam bul bég mukk si xewal goo xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo la ko xewalal mu ne wafrax na nga bég na nga kontaan bi man anhama si ka xewaleef na maanaam si yàlla subhanahu wa taala ndax moom mooy kiy joxe xewal in xaqalta ndem am nga xel maanaam ndem xelu nga yow doomu aadama bi de bul di bég si xewal goo xam ne yàlla defal na la ko waaye del bég si yàlla mi nga xamante ni moo wàcce xewal gi léegi lu waral Mawlana Cheikh al Islam wax loolu c'est parce que dafay bañ nga fàtte yàlla si xewal gi ndax xewal bu wàcce si yow nga fàttaliku si yàlla dafay waral nga soppandi xewal gi si lu gërëm loo yàlla subhanahu wa taala waaye itam dafay waral nga bañ a rëy si xewal gi maanaam nga bañ see yëg sa bopp nga bañ see yéem sa bopp nga bañ a jël xewal gi ak ni mu toll nga koy àtte si sa dimension di ngandalu kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi bu ñëwee si verset 37 moom Baye Niass radiyallahu anhu mu ne laa tafrahan bi anhumin unhimta wafrax bi man anhama in xaqalta nee na laa tafrahan nee na bul bég mukk bi anhumin si xewal unhimta goo xam ne xewaleef na la ko goo xam ne yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo la ko xewalal wafrax na nga bég bi man anhama saka xewalee na muy borom bi subhanahu wa taala in xaqalta ndem am nga xel kon doomu aadama su yàlla wàccee si moom xewal moo xam xewal bi dafa nekk wér-gu-yaram moo xam dafa nekk alal ak xewal gi lu mën a doon rek maanaam xewal googu na si gis yàlla subhanahu wa taala te mu bañ see gis boppam ndax bu si gisee boppam day waral mu koy puukarewoo day waral mu koy ndamoo di rëy-rëylu waaye itam day waral muy soppandi xewal gi si loo xamante ni gërëm loo borom bi subhanahu wa taala kon loolu yàlla nañ si yàlla musul buñ continuer ba tey verset 38 moom borom faydu bi mu ne fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman nee na fa kullu nehmatin verset 38 fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman nee na fa kullu nehmatin nee na bépp xewal mu ne tazulu mën naa dëñ égal mën naa jeex duna man asda lu mooy nag ka ko yor muy borom bi subhanahu wa taala yàlla mooy kii wàccee xewal yi yàlla rek moo dul jeex yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom rek moo dul jeex mu ne fa zaaka kooku muy borom bi subhanahu wa taala albaqi mooy aji des fi kulli zaman si bépp jamono yàlla suñu borom subhanahu wa taala de mooy ki nga xamante ni dafay des di exister dafay des di am dafay des di nekk aji màgg nga xamante ni du jeex mukk day continuer di am waaye xewal yi nga xamante ni mu ngi koy jox jaam bi xewal yooyu de bu si nekk mën naa jeex waaye mu des borom bi subhanahu wa taala kon mu ngi lay wax le pourquoi waroo puukaréewoo xewal gi waaye da ngaa war a puukaréewoo borom bi subhanahu wa taala léegi le pourquoi bi mooy ne xewal yi dañuy jeex waaye yàlla mi koy joxe moom du jeex te du jeexal kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la loolu nag li ñu siy déggee
mooy xewal yi nga xamante ni moom lañ tudd sànq mën nañ jël exemple si ñoom lu si mel ni wér-gu-yaram maanaam nit mën na koy am dem ba si kanam mu ñàkk ko waaye yàlla nañ si yàlla musal léegi ba tey alal ju bari doomu aadama mën na ko am dem ba si kanam mu ñàkk ko te pourtant alal yàlla moo koy joxe ba tey wér-gu-yaram yàlla moo koy joxe waaye yàlla mi koy joxe nag comme moom du jeex yàlla moomu nga war a jublu nga war a fuglu si xewal gi su ko defee xewal gi man di wéy di baawaan si yow waaye soo si gisut yàlla rek su ko defee xewal googu mën nga si am gàcci kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la. kon bu ñëwee si verset 38 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ne fa kullu nexmatin nee na bépp xewal tazulu mën naa dëñ mën naa jeex duuna man asda lu mooy ka ko yoor muy borom bi subhanahu wa taala fa zaaka kooku mu yàlla subhanahu wa taala albaqi mooy aji des ji fi kulli zaman si bépp waxtu si bépp jamono kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon su ko defee ñu continuer yéen si verset 39 ba verset 40 bu ñëwee si verset 39 moom Mawlana Cheikh al Islam borom faydu Tijaan bi mu ne laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu minka xat yura nee na laa taxqiranna musliman laa tazkura xayba imrihin wal xaybu minka xat yura nee na laa taxqiranna nee na bul xeeb mukk musliman ab julit maanaam julit boo xam ne daa jébbalul borom bi subhaanahu wa taala bul xeeb mukk ab julit yow doomu aadama bi mu ne laa taskura nee na bul tudd xëyba imrihin mu ne xëybu as cam maanaam as doomu aadama bul di tudd aybu nit ñi mu ne wal xaybu mu ne ndax ayib si boppam de min ka xat yura maanaam mëneef nañ koo gis ci yow mi nga xamante ni yaa ngi njëkkalante di tudd aybu nit ñi ngir xeeblu nit ñi ak tuutal leen ak weer leen ñàkk leen a sàng sutura yow mi njëkkalante di profité woo si loolu xamal ne ayib mën nañ koy gis ci yow comme mën nañoo gis ayib si yow nag kon li war mooy ngay sàng nit ñi sutura ndax doomu aadama yàlla moo ko bind mu nekk koo xamante ni yenn saay mën na di tàbbi si rëcc kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la kon lim lay jàngal rek mooy ne doomu aadama dafa war a am sutura waroo nekk koo xamante ni da ngay nekk di toujours rek yaa ngi si deri nit ñi di yàq rek di wax ayibi doomu aadama yi nga di leen weer di leen xeeblu di leen ñàkk sàng sutura loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la ndax ayib dafa nekk loo xamante ni mën nañ koo gis yow comme mën nañ koo gis yow kon sàngal nit ñi sutura su ko defee ñi la xamal tamit ñu mën lay sàng sutura waaye boo sàngul nit ñi sutura même bu fekkee nit ñi sàng nañ la sutura itam yow sa ñàkk sàng sutura bi nga jëmale si nit ñi loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala bëggul ko comme yàlla bëggul ko nag kon na nga ko maytu kon mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la ba tey biñ continuer si verset 40 nga xamante ni mooy verset bi mujj si dars tay bi mu Mawlana Cheikh al Islam borom faydu bi mu ne fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abara qad rawaw mu ne fa rubba zi timrayni axbara walaw aqsama bil mawla abara qad rawaw nee na fa rubba zi timrayni mu ngi lay wax la pourquoi waroo di tudd ayibu nit ñi léegi loolu la lay wax nii maanaam ayib yi ngay tudd ngir sa bànneexu bakkan ngir xeeblu nit ñi ngir ñàkkee leen kersa ngir tuutal leen ayib yooyu ngay tudd nga xamante ni sa bànneexu bakkan rek moo ko waral waaye jubloo si dara lu dul xeeblu leen ak tuutal leen ñàkk leen a sàng sutura nee na ayib yooyu ngay tudd de da nga kaa war a bàyyi lu ko waral mu ne fa rubba zi timrayni nee na bëri na waajoo xam ne borom ñaari sagar dong la axbara kuy aji fënd mooy koo xamante ni ku amut ku ñàkk rek koo xamante ni da nga koy xool mu sol yére yu ñaaw nekk ku ñàkk mu ne walaw aqsama bil mawla nee na donte kon gëñoon na si yàlla subhanahu wa taala maanaam donte dafa dogu si dara am mu ne abara mu ne dëggal lam bëggoon moom yàlla maanaam yàlla dina dëggal lam bëggoon abara dëggal lam bëggoon moom yàlla maanaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala mooy dëggal ñaanam mooy dëggal la waa ji bëgg kon lim la bëgg a wax rek
mooy bëri na koy gis di ko xeeb mu sol yëre xotteeku nekk ku ñàkk fekk su ñaanee yàlla rek yàlla dafay daal di def ñaan gi maanaam dafay daal di nangu ñaan gi mu ne xat rawaw loolu de solo nañu ko xat rawaw loolu de solo nañu ko maanaam solo nañu ko mooy jàngale nañu ko ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom danay xaritoo ak ku am waaye itam danay xaritoo ak ku ñàkk comme danay xaritoo ak ku ñàkk nag kon moytul di tudd ayibu nit ñi di xeeb nit ñi koo dajee rek na nga am si moom orma koo dajee na nga ko jàppee sa bopp bala ngaa dajee koo xamante ni yaa ngi koy xeeb fekk ku am cër la si yàlla yaa ngi koy xeeb fekk nekk na koo xamante ni su ñaanee rek yàlla day nangu kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la kon su ko defee Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ngi moytuloo doomu aadama xeebeel ndax xeeb jullit baaxut xeeb doomu aadama baaxut doomu aadama soo ko gisee rek da nga ko war a jàppee sa bopp da nga ko war a jàppee sa bopp ngir nga bañ koy toroxal waaye itam nga bañ ko xeeb waaye itam moytu di tudd ayibu nit ñi tamit lu am solo la ndax ayib si boppam mën nañ koo gis yow comme ni nga xamante ni noonu la ko borom faydu bi jàngale kon mbokk yi lii mooy ñeenti verset yi nga xamante ni moom lañ indi tey ngir bokk ko ak yéen Maulana Cheikh al Islam bu ñëwee verset 37 mu ne la tafrahan bi anhumin unhimta wafrah bi man anhama in haqalta nee na la tafrahan nee na bul bég mukk bi anhumin si xewal unhimta goo xamante ni xewaleef na la ko wafrah na nga bég bi man anhama saka xewalee na muy borom bi subhanahu wa taala in haqalta ndem am nga xel bul di bég si xewali waaye bégal si yàlla del sant yàlla si ay mayam te bañ di gis sa bopp si may yi bañ di fàtte yàlla bay soppandi may si lu gërëm lawut borom bi subhanahu wa taala ñu jàll verset 38 mu ne fa kullu nehmatin tazulu duna man asda fa zakal baqi fi kulli zaman nee na fa kullu nehmatin nee na bépp xewal tazulu mën naa dëñ mën naa jeex duna man asda lu mooy nag ka ko yor muy borom bi subhanahu wa taala fa zaka kooku mu yàlla al baqi mooy aji des ji fii kulli zaman si bépp jamono yàlla moom nga xamante ni du jeex na nga des di ko gërëm di ko sant waaye itam di dabu ngërmandem loolu moo gën ngay bég si xewal yi muy wàcce si yow ndax soo fàttee yàlla si xewal yi rek mën na sabab si yow rëy mën na sabab si yow ngay soppandi xewal gi si lu gërëm la wut yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mu teg si ne verset 39 mu ne laa taxqiranna musliman la taskura hayba imrihin wal haybu minka qad yura mu ngi lay maytuloo nga xeeb doomu aadama nga xeeb jullit waaye itam ngay tudd ayibu jullit ayibu doomu aadama ngir xeeblu ko ngir ñàkk koy sàng sutura ndax ayib si boppam mën nañ koo gis yow comme mën nañ koo gis yow kon jàppeel nit ñi sa bopp te bañ di leen xeeblu waral mu ne si verset 39 mu ne laa taxqiranna musliman nee na bul xeeb mukk ab julit maanaam julit mooy ku jébbalul yàlla subhanahu wa taala laa taskura nee na bul tudd hayba imrihin mu ne ayibu ascam ayibu doomu aadama ayibu nit bu ko tudd mu ne wal haybu ndax ayib de min ka xat yura mëneef nañ koo gis ci yow comme yow da ngaa manqué nekkoo ko mat nag wax dëgg yàlla boo xoolee ci sa manqué googu dina waral ngay sàng nit ñi sutura ci jëf yoo xamante ni seen manqué moo leen ci yóbbu kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la mu ne fa rubba zi tiim rey ni axbara walaw aqsama bil mawla abara qad rawaw nee na fa rubba zi tiim rey ni verset 40 fa rubba zi tiim rey ni nee na bëri na waajoo xam ne borom ñaari sagar dong la walaw aqsama bil mawla mu ne donte kon gëñoon na si yàlla maanaam donte dogu na si dara am bu ñaanee yàlla benn mbir mu ne abara mu ne dëggal lam bëggoon moom yàlla maanaam yàlla dafay dëggal li waa ji bëgg donte waa ji ku ñàkk la donte waa ji ay yërëm dafa xotteeku waaye fekk na mu jege yàlla am cër si borom bi subhanahu wa taala mu ne xat rawaw loolu de solo nañu ko maanaam jàngale nañu ko si ëttu diine ji kon mbokk yi loolu mat a bàyyi xel la
kon yooyu mooy ñeenti verset yi nga xamante ni moom lañ indi tey si téereb Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye borom faydu Tidiane bi léegi ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Babacar Diané borom ruuxul adab ñu ngi remercier bu baax waa groupe bi yëpp si teewlu bi ak ànd bi lu si baax ñu xam ne si tëbbëg Maolana Cheikh al Islam la borom faydu Tidiane bi waaye itam lu si ñàkk a leer ñu xam ne si ñun la asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. في كفي الشيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج حجر إن الإغاثة فيك البعد يسرعها تعزيم خاطرك عند البعد في أم شيخ لمن يا قدوتي شيخ يا إمامي حذوتي وملاذي كعبة الحج للمحتاج الأمين شيخ لم يبكي باك